Mbaye Feugeula risqué Mbaye Feugeula risqué arbitre sifflé na Mbaye Feugeula risqué arbitre sifflé na ñaari mbër yaa ngi leetoo Mbaye Feugeula risqué am jaay joxal Diop Mbaye Feugeula risqué diggante Mbaye Feugeula risqué ñaari mbër yaa ngi leetoo diggante Mbaye Feugeula risqué Mbaye Feugeula door na risqué am jaay joxal Diop kuy nga taxar naa si combat yi neex na première journée saison 2024-2025 Touché na ko génn na avertissement Mbaye Feugeula risqué Mbaye Feugeula risqué bu daw moo ngi daw foo góor la amul daw foo góor la amul daw Mbaye Feugeula risqué ku yaa nga taxar naa si ku yaa ngi taxar naa si Mbaye Feugeula risqué jël na tànk bi ñoo perkil ko Mbaye Feugeula dina ray risqué mu ngi ko door rek Mbaye Feugeula risqué Mbaye Feugeula dina ko gaañ mu ngi koy door mbaaru daanu mbëri jàng leen xeex mbëri jàng leen xeex risqué Mbaye Feugeula dina ko ray am njaay joxal Diop mu ngi ko door jël na tànk bi day bëre la xam Mbaye Feugeula rasuwaan na génne na ko saako yi risqué dem na Ardo am na liggéey avertissement si risqué Mbaye Feugeula risqué abonné leen si Lutte Info ñu leen jox xibaar yi wóor yi si lutte te gaaw Lutte Info Mbaye Feugeula risqué muy door dina ko ray dina ko gaañ risqué jëlee na dina ko gaañ percule de Mbaye Feugeula ñaari mbër yaa ngi leetoo diggante Mbaye Feugeula risqué combat bi yàgg na gala jaa ngi jeex Ritse tuuse na ko bëre leen tabaay door bi bëre door nañu wax Plaqué fàqan na ko fan lay mujjee karapi oh Ritse daan na ko
Gantiaye door Gantiaye daan fañ na ko Risqué daan na ko Gantiaye door Gantiaye fañ Gantiaye door Gantiaye fañ daan na ko door na ko ba mu sonn waaye daan na ko